probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. waaw la ko wax de ku doon jaay léegi mu lamb salaamaaleykum américain waaye génnal kamoon waay génnal ay kontaan naa ci yow félicitation beaucoup félicitation kontaan naa maa ngi woon ci biir di la may nopp maa ngi déglu sa sardi yëfi tàppat non dégg naa lépp waaye fii la fi nga ko teg foofa la guerre bi commencé gul sax ay fenkat ay duulmaan ay wax loo xamante ni du yoon ay xol yu bon lan la. wallaahi xamuma rek. bi ma defee retour ci kër gi sax jàng naa xam ne fii fen am na fi tey damaa liir kër gi nga xam ne carrément am na lu fi Égypte na fi police scientifique ñëw na fi dikk ñëw. nañu wooyi sax waa Al-Qaïda ñu ñëw. man sama yoon fa nekkul si. ma ni la. fii da ngay bañ ba keroog ngay dee. defal ni lumbu mbaa. wala nga def ne Thomas Sankara ay bañkat la ñooñu dañoo bañ a bañ ba bañ waaw. bu doon waa ji nekkoon Gambie Kunta Kinte dafa bañ ba xëy faatu gis nga xoolal talaatay ndeer waaw waalo boole seen biir néeg dugg ba dee gis nga nit deewal ci jom ci njàmbaar fii nag laa ko bëggee woon te dégg naa la kontaan naa ci yow de. loolu laa ko wax wërëgaa billahi wallahi bu doon Amérique US dañ koy kil he is snitch dañ koy kil waaye ni si nis jeex na man daal kontaan naa ci yow moo tax ma génn pour remercier bu ma génnoon rek bu ko day gën a amaat bàyyi ma ak moom nañu ñëw ci man maa ngi leen di xaar xam nga ñu ngi wër di woote sëñ Medoune say yónni na ku ne sa police scientifique ku ne di fenn di FBI na FBI ñëw léegi nag maa ngi waat ci biir ci man nag la ñuy des it's my life man du ma nekk fii la dama koy jeex na every month I pay foofa la maa ngi mel ne xaw ma rek ba léegi rek maa ngi duggaat xam naa lépp ñaani baña jolowaadi mbay njoga ñaani baña jolof saaro xutma forojo yo jaaro baña sima benn kuccoo de la dese I'm coming danga may jox non après xaaral ma jox la léegi trop aller-retour man wooruma léegi xaaral ma jox la nga lijjanti may ma ci ñaari émission rek ñaari émission yu baax yu gàtt I'm coming maa ngi ñëw waaw ça va. ça va bien. alhamdulilah. yaa ngi si jàmm. waaw woor nga. waaw maa ngi woor waaw. wóoru na. non damaa woor. waaw sol nga kii waaye sa loxo yi ñu ngi ci biti de lii ba tey sol koor daal. lii nag daal dara nekku si. nga bàyyi ko kel. waaw tonton Yoro damaa bëggoon ñu waxtaan tuuti. jàpp ñëwal.
non nañ waxtaan fii rek. jàmm la woon. jàmm ak salaam la. déedéet weer koor la ku ñu romb ci mbedd te mu foog dañuy wax yoo xam ni kii yul. non garaawul du yàgg. du yàgg. waaw waxal. dama laa bëggoon wax à propos de Pa Mbaye. Papa Yacine. waaw Papa Yacine. lu xew. man daal dafa maa fàtt. dala fàtte dafa fan may ngeen topp demoon ba mu fàttali. fu ma dem mu topp ma di ma wax ma génn fu ma dem di ma topp di yónni ay xale yi kenn xamul. man maa la ko wax loolu. man nag vraiment loolu nag. taxawal. arrièreal banda bi parce que banda bi dafa gaaw ni nga ko waxee dafa gaaw man comprendre dafa lay topp pour coppal la. waaw si tu comprends loolu la may wax ay wax mbëggee dama laa nopp. defal ndànk Binta xam nga yow da nga gaaw defal benn parce que li nga wax ni dafa dangereux te dafa war a am situation te situation bi boo waxul ndànk du ma xam lan laay régler yaa ngi dégg daf lay wax da laa nopp. waaw daf maa nopp. da lay coppal. waaw daf may coppal. day ñëw seen kër di la coppal. billaay. te man je la considère comme mon grand-père. yow xanaa boo ko dogatee rek moom mu am problème. loolu la xamul nag. exactement loolu la xamul. waa kii nit la. yow nga jege dee waruloo kalaat bi nga kalaat kottu taat booy salooro. moo ma jaaxal vraiment loolu moo tax nag man nag ñëw ma ñëwal nga wax la ak moom te yàlla rek tax na ma bàyyi tout tranquille ndax duma saaram boo xoolee man ak satam ñooy ay classe lañu vraiment. bu ñëwaatee seen kër waxal seen waa kër nañu génn ñu nokk ko. loolu moom wax dëgg rus naa ko def. na xam boppam rek. dinaa wax ak moom waaye xam nga màggatu bandi la korooj la. waaw léegi bu ñëwee seen kër da ngay fexe rek kool ñetti kale ñeenti rek nga jox leen ay yat niima xam nga yat niima yi faraj yi bari kop yi jox leen ko rek ñeenti kale bu ñu ko nokkee dootul ñëwaat foofu. man daal tonton Yoro boo gisee ma ñëw li fii di la ko wax dama kaa rus te loolu moom wax fa dëggal duma ko def. baax na. man nag maa ngi ñëw dem. te nga waxal ak moom de. baax na. waaw maa ngi dem. baax na. kii moo torok. tamit de sa kottataat yi tamit moo tax nag nga nekk kale yor li xanaa bu yéegee si kawam def kori nga de yow wóoruloo léegi nag yamatul ci yamba yamatul ci cigarette bugg na ci faam. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. Waaleykum salaam. Way ndew Samba am nañu kalaatul suba de akaw jar bàyyi kel ëllëg yow mal kiyaama jar na bàyyi kel de nga baalal ma nag xam nga àdduna li ci gën a nekk nga nekk kale dund sa kale ba nga nekk mag dem ba am juróom-ñaar fukki at juróom-benn fukki at nga toog doo kalaat dara lu bon loo xam ne def nga ko sa parcours adduna loolu dara loolu moo dàkka alal loolu moo dàkkal leen lépp loo munti am te du ñëpp ñoo ko am na ñoo xam ne bu ñu kesee ba nekk am mag seen kel dafay du dal parce que xam nañu li ñu def si zone. nga baal ma yaaram koy waxal fi ne nii. yow laay waxal te xam nga ni bàyyi woon naa waxal. lan la yàlla wax ci maandu. voilà. lu yàlla wax ci maandu. li yàlla wax ci maandu mooy nit ki da nga war a maandu waroo dugg ci yëfu jàmbur. koor ba heure bii ngay wax lu sa yoon newul. déedéet. ah. Mbaay. waaye bul ma ne hoo waay. Mbaay bul ma jaay SRS. bul ma jaay bandi. yow te nga sol sa mbubu te rendi say man ginaar. yow wari nga. man. wari nga. maa la gën a nekk bandi. ma xam loolu.
xam nga loolu te bandi bu tapet nga kan yow bi ma ñëwee Dakar bandi bu ragal Colobane laa wàcc mo Colobane jaay naa lu ne tapet yi rek ñoo wàcc Colobane gëree yi da nga jëppal la ñu wàcc man ca waa jëppal laa waagu ñaay waagu di rendi tër nit rendi ko bëccëgum dara kàmm jëppal la fekk baax Colobane ay tapet nga fa nekk fi nga ku sàcc dugg Colobane fi nga dugg moo baax xam nga may tër jëppal nit bo rendi boo moytuwul nag dañ la nar a rendi yow ku may rendi du yow de waaw déedéet du man du ma rey ginaar mënu ma ko rey waaw yow fot see fen a fen ba yàqu ginaar mënu ma te ko lii rey yëpp maa ngi koy dégg ci koñ bi waaye kale bu ndaw bi nga topp nga ma fii ci kër gi ba ma fa di génnaat feneen waxal foofu nga jëm waxal xale bu jigéen bi waaw Bint waaw doomu chef de quartier concerné wu la concerné wu ñëw na ba fii wax naa ni li ngay dem seen bunti kër di ko coppal lenn rek laa lay wax lenn rek laa lay wax kii bu la doxatee da ngay dee parce que xale la fere na yow yaa ngi sa buntu bàmmeel doxatam billahi boo ko noyyee da ngay dee na ma doxat yaa ngi dégg na ma doxat ngay dee man ku ma doxat ma puub la man jali muus laa ku ma sulli gis résultat waaw ku la sulli gis résultat moytul nag yow ci jëm boppam ñu def la muus wuy ma ndax papaam dinaa la xamal leen de ak seen waa kër kale góor ya fa nekk ëpp nañu 20 kale ëpp nañu 20 boo fa delluwaatee dinañ la nokk wax naa la lu leer góor gu yandu ci kër yambar nga waaw góor gu yandu ci kër yambar nga bàyyil xale yu ndaw yi bawul ma leen bul changé débat bi bàyyil xale yu ndaw yi moo ma bëgg wóoruloo kan moo la bëgg bu la bëggoon dina la boole yow da ngaa tardé ma ne bu la bëggoon dina la boole boole waxee di fa jëfee xamuloo ko yow kon dina la boole moo la tax a ñëw di wax man gis naa lépp xam naa lépp kon dina la boole yow da ngaa sonn yow da ngaa wari dina la boole yow soof nga soxor nga buccatiku nga yow trop parlé waa yow dagas waa waay so levez le rang ñe koy naa jafe la levez le rang bàyyi la xale yi mbaay kalaatal dee mbaay kalaatal da ngay dee man de boo deewee dinaa seede ni tok da nga doon tok doo woor da ngay dokaan ci kale di seeti kale lii dinaa ko seet ndax yàlla dañuy wakal loo xam si nit ki bu deewee tux du kaa doxaan du kaa lii kaa mooy wax ku dul dëgg di jow loolooy kaa loolooy kaa ngay wax di kulli sa bët yi nii di mel ni ku ki àndul ak kelam ba tey yaay bu du woon yaasin bu mën di du nokk am lu ma seet billaay kon sama loxo egsi na si man boo ma noqee nokku ponkal mënul ne ko ngay tapet yàgg naa nokku ponkal tapet nga ba doon gëri am ay doom walla xam na ni di su ma seetul woon dara dox ma sama kii la ko la nga xam waaye mag mënuma la nokk waaye bu doon kale nga nokk naa la man ngay doon